lan mooy jinne ay mbindaafoon yoo xamante ne borom bi tabaraka wa taala mu ngi leen a sàkk ñu nekk fii ci kaw suuf di dund ak ñun di jaxasoog ñun heure bu nekk ba parfois sax ñuy lekkandoo ak ñun te mënuñ leen a gis benn yoon. waaye ànd ak jaxasoo boobu nga xamante ne ñu ngi koy jaxasoog doomu aadama yi dem na bay waral ñuy lor lenn ci jigéen ñi ak xale yu ndaw yi nga xamante ne majooraguñ wala sax ñenn ci góor yi nga xamante ne dañoo sàggan torop ci feggu bi nga xamante ne moo war seen diggante ak jinne yooyee. waaye ndax xamoon nga ne jinne yooyee parfois bu ñu soxlaa dugg ci biir doomu aadama yi dëgg-dëgg dañuy mën a jël jëmm doomu aadama dugg ci biir doomu aadama yi di jëflante ak ñoom te doomu aadama yi duñ ko sentir benn yoon. ndax bëgg nga xam lan mooy jinne waaye ak jinne yooyu di dund suñu biir ndax borom bi tabaraka wa taala def leen a jox pouvoir bu wuteeg bi mu jox doomu aadama yi. waaye it ñoom jinne yooyu ci lan la leen borom bi tabaraka wa taala bindee ak yan béréb mooy béréb yi nga xamante ne moom la ñuy gën a fekk jinne yi. waaye it ci biir jinne yi ñaata façon xeeti jinne ñoo am ak lan la science ci boppam wax ci li nga xamante ne moo di jinne ginnaaw bi nga ko gëstoo ay at yu yàgg ci lii di alquranul karim ak naka la doomu aadama bi war a def ngir mucc ci loraange boobu nga xamante ne jinne yi amee nañ ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi may seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci chaîne bi su fekkee ne gan nga fi maa ngi sakku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi waaye it nga partagé ma vidéo bi bu baax a baax daal di dugg ci commentaire yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dina ma neex lool. vidéo bi tey nag ñu ko sponsorisé mooy waa AFD communication mooy benn promotion boo xamante ne lancé nañ ko fii ba le 13 janvier incha allah si ñi nga xamante ne dañoo intéressé wu pour bëgg a def formation ci lii di CapCut maanaam bëgg a montage ay vidéo bëgg a partager ay vidéo ci réseaux sociaux yi moo xam ci domaine boo manti nekk su fekkee ne da nga bëgg a jëng lii di montage ci CapCut waa AFD communication ñu ngi ci promotion ci fan yi maanaam prix bi 5000 la woon entière waaye jamono ji ñu toll pour nga inscrire fii ba le 13 prix bi mu ngi ci 2999 nga inscrire ñoo lay gunge tamit ba nga man montage ba it ba ngay publier sa première vidéo kon nag maa ngi sakku ci yéen ñëpp ngeen daw inscrire balaa le 13 janvier incha allahu rabbi. lan mooy jinne mbindaafoon yi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala moo leen sàkk ñu nekk fii ci kaw suuf di dund ak ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bari woon lool lim ñu ci doon dénk ngir ñu moytu leen parce que dañ di mbindaafoon yoo xamante ne doomu aadama bi bu sàgganee tuuti ci li dox ci digganteem ak boromam wala lenn lu nga xamante ne moom la war a protéger boppam mën nañ dugg ci dundam daal di ko yàqal dundam ba olbati ko defloo ko loo xamante ne ëllëg mën na koo rëccu waaye mën na cee jëlee dugum safara yal nañu ci borom bi tabaraka wa taala musal. li ñu war a njëkk a xam mooy jinne am na waxtu yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ci doon terrain kat doomu aadama yi ñu bañ di dox parce que heure yooyu bokk na ci heure yi gën a ràññeeku yi nga xamante ne jinne yi dañ ciy dox di dajeek doomu aadama yi di xool ci ñi nga xamante ne dañoo saggan ci seen biir ñu leen di diggante ko ak di leen sonal bu baax a baax. ba taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan sant saxaaba yi kat ne bu timis jotee na ngeen tëj buntu kër yi tëj fenêtre yi waaye it même ndab yi nga xamante ne moom ngeen di lekkee na ngeen leen tëj ràpp parce que jamono jooju jinne yi dañuy tasaaroo di dox waaye sax yi mu ci mu dem ba di leen wax ne bu guddi gi demee ba dugg bu leen di génn bu leen di dox lu dul loo xamante ne farata la waaye it doon tere bu baax a baax jamono jooju ñuy bàyyi xale yi ñuy dox ci mbedd yi wala ñuy génn sax ci buntu kër gi ginnaaw buñ noddee timis ba pare loolu yëpp ngir xam loraange bi nga xamante ne jinne yi amee nañ ko te muy bañ ñuy dugg ci doomu aadama yi di leen lor kon nag bokk na ci seen waxtu yi nga xamante ne moom la ñuy gën a dox mooy ginnaaw bu nit ñi noddee timis bara guddi gi daal di tàmbali dugg heure boobee dañuy jóge ci béréb yi nga xamante ne fa la ñu dëkk daal di tasaaroo ci kaw suuf nag di wut lépp loo xamante ne mën nañ koo yàq di jëm ci doomu aadama léegi nag ñaata façon jinne ñoo am ak yan béréb mooy béréb yi nga xamante ne fa la ñuy gën a fekk jinne yi ñu di fa dund bi si jiitu mooy almarid li tax nag ñu tuddi leen almarid mooy ñoom kat dañoo déddu lépp loo xamante ne borom bi tabaraka wa taala santaane na ko ngir ñu jaamoo ko maanaam doonuñu ñoo xamante ne yëm nañ borom bi tabaraka wa taala fi ñu leen di gën a fekk nag mooy ci biir géej gi ak yenn îles yi nga xamante ne kenn du fay fréquenté lu ëpp ci seen dund fa la ñu koy passé waaye lépp loo xamante lu jëm ci wàllum jabar la dañ koy man lool di ko jëflante ak doomu aadama yi fii ci kaw suuf. ñaareelu xaaj bi mooy al ifrit ñu di ay jinne yoo xamante ne borom bi tabaraka wa taala def leen a dénk kattan lool maanaam bokk nañ ci ñi gën a ponkal ci jinne yi gën cee am doole ñoom nag lu ëpp ci li ñuy gën a faral di dikkal doomu aadama bi mooy ci ay nelawam muy gént ay gént yu bizarre yoo xamante ne bu yeewoo mën na koo tiital wala sax mu doon ay kaddu yoo xamante ne da koy dégg bu fekkee ne nit ku saggan lool la ci boppam waaye ñoom kat buñ demee nag ba bëgg doomu aadama bi yenn mbëggeel boo xamante ne ëpp na seeni loxo te mënuñoo jot ci nit ki mën nañoo dem ba toll ci di yàq kër jàmbur bi imma ñu di ko taal wala ay matériel am di def ay accident wala yi ki demee noonu bi ko ñetteel mooy ash-shayatin ñoom it ci ñi nga xamante ne dañoo weddi borom bi tabaraka wa taala lañ bokk waaye ñoom nag benn seule mission lañ am mooy lan dinañu def le tout ba doomu aadama bi bu mu jaamu boromam benn yoon comme ni ko alquranul karim waxee bi ko ñeenteel mooy alxilaan ñoom nag fu ëpp fu ñuy gën a dëkk mooy béréb yi nga xamante ne kat dañ leen a tabax te parewuñu maanaam ay tabax yu parewul
wala sax ay tabax yoo xamante ne tabax nañ ko diir bu yàgg seeni borom daal di fa génn bàyyi ko fa mu des foofu noonu kenn dekku ci. li ci ëpp ci jinne yooyu ci béréb yooyee la ñuy toog wala sax ci biir forêt yi wala ci yenn garab yu mag a mag yi nga xamante ne ñu ngi existé ci yenn dëkk village yi daan nañ fay dëkk di sonal doomu aadama yi waaye jamono ji kat gis nañ ne bareetuñu lool li nga xamante ne moom la ñuy fréquenté ci biir doomu aadama yi. ba ko juróomeel nag mooy alhinn ñoom moom seen dund yëpp ñu ngi koy passé ci biir doomu aadama yi maanaam ci biir kër yi la ñuy dëkk ak doomu aadama yi. li ëpp ci seeni loraange nag mooy di jaxasoog doomu aadama yi di leen dugg ak di lu bëri ci xale yi nga xamante ne ñoom ñooy judd dañuy am yenn jafe-jafe yi wala ñuy nekk di jooy jooy yu méttee méttee wala yenn sax ñu di ko faral di def mu doon luy yéem seeni waajur lool. li ëpp ci borom xam-xam yi wax ci jinne kat saxal na ne jinne bii di hinn di dund ci biir doomu aadama yi mooy waral loraange yooyu ci kaw xale yi. waaye seen loraange boobu yemale wuñ ko ci xale yi dong ak yenn jigéen yi nga xamante ne kat dañoo saggan lool ci jamono ji nga xamante ne ci lañuy toll seeni période maanaam di jël yi nga xamante ne moom la ñu utiliser di ko sànni ci mbalit yi wala ñu di ko dugal ci poubelle yi wala sax seen ya nga xamante ne moom la ñu utiliser ñu di ko weer ci yenn ligne yi di ko bàyyi foofu noonu ba mu guddi jinne yooyu dañ koy faral di jël di ko jëfandikoo ginnaaw lu nag ñu lor leen ci lor bu méttee métti ñeneen ñu leen di yàqal li nga xamante ne moo di am doom yal nañu ci borom bi tabaraka wa taala musal. léegi nag lan la science wax ci li nga xamante ne moo di jinne kii di Einstein di benn borom xam-xam bu mag dañ ko joxoon benn mission ne ko gestul ci li nga xamante ne moo gën a gaaw ci li nekk fii ci kaw suuf yépp waaye bi mu gestoo nag ba jeexal trouvé na ne kat li gën a gaaw ci li nekk fii ci kaw suuf lumière la nga xamante ne gaawayam mu ngi toll ci 300 000 kilomètres par seconde. léegi nag kii di Einstein bi mu trouvé lii ci la ñenn ci borom xam-xam yi nekk ci diinul islam tàmbale nag di gestu kat ne borom bi tabaraka wa taala mu ngi sakk jinne ak malaayka yi ci leer te kat li nekk ci kaw suuf yépp lumière mooy li ci gën a gaaw ci lañ daal di dem ba trouvé kat ne kon jinni gaawayam bii nga xamante ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala jox ak malaayka yi nekkul ke ne pouvoir la waaye lumière bi nga xamante ne moom lañ leen bindee moo waral dañuy mën a jóge fii dem fu sori ci ay simili yu néew a néew a néew. allahu akbar muy lu yéeme nga xool lu alquran wax ci gannaaw luy tolloog junney at ak ñeenti téeméer ay boroomi xam-xam di ko gestu ba daal di ci trouvé lu yéeme lii. léegi dernier point bi moo des mooy nan la jullit bi war a def ba mucc ci li nga xamante ne moo di jinne dina la bàyyi ñett mbir dong boo mënul benn bi maa ngi lay bàyyi ñaar yi mujj nga góorgóorlu ci loo si mante def ko parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko bàyyee te moom kat faral naa leen ko di wax chaque fois ne amul lenn lu muy waxee ci bànneexu bakkanam waaye lépp lu mu wax rek ci borom bi tabaraka wa taala la jóge si jiitu mooy ayatul kursi yu képp koo xamante ne taxoo nga lii di ayatul kursi yu saa su bët setee nga jàng ko ngir leemoo ko sa bopp xamal ne kat lii di jinne yi ak seytaane yi du ñu man ci yow lenn lu dul ne kat yow yaa bàyyi la nga war a def jëm ci ñoom si li ñu gën a bëgg. su fekkee ne nag mokkalu lii di ayatul kursi yu jëlal ñaar yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba ko borom bi tabaraka wa taala wàccee ci moom kat la jàpp si ñoom ne ñoom lay musloo bàyyi lépp loo xamante ne daan na ko utiliser mooy qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas képp ku saxoo ñaari suura yi di ko jàng subaak ngoon na nga xamante ne kat seytaane yi ak seeni loraange ak li ñu am puissance yépp di nga si mën a mucc. kon nag lii moo nekkoon vidéo bi ma lay fàttali su fekkee ne genre contenu yi neex na la maa ngi sakku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi partagé ma vidéo bi bu baax a baax nga wax ma tamit lan nga bëgg ñu defal la ci ay gestu incha allah ci commentaire yi maa ngi lay xaar wasalaamualeykum wa rahmatullah.